asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu leen ziar bu baax di wàccee ku nekk wàccuwaayam di kontaan si daje ak yéen di séddoo ak yéen xam-xam bu tuuti bi nga xam ne moom la ñu yàlla séddee ñu koy séddoo ak yéen tam ni ngeen ko mën a séddoo mooy ngeen jël vidéo yi di ko partagé si mbokk yi nga xam ne bëgg nañ ko te mënuñ see jotee tey nag secret bu mu lay andi secret jat la jat maanaam nga nekk sa soxna wala nga nekk ak sa borom kër. wala nga nekk ak sa ki ngay bëgganteel nga bëgg rek mbëggeel cofeelam mbëggeelam gën a yokk ci yow incha allahu rabbi nga teewlu mu bu baax li ma lay bëgg a jox nii vidéo bu gàtt la mbir mu gàtt la waaye bu am solo la incha allahu rabbi li ngay def mooy li ngay gis nii sa écran moom ngay jàng maa ngi ko bind si français bind naa ko itam si arab muy fa iza nufiqa fi suuri naf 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 fa iza nufiqa fi suuri naf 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 fa iza nufiqa fi suuri naf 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 moom ngay jàng si tàngal bi da ngay téye tàngal bi nga xolli ko su ko defee nga téye tàngal bi noonu nga jàng si fa iza nufiqa fi suuri naf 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 fa iza nufiqa fi suuri naf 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 fa iza nufiqa fi suuri naf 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 ba muy ñetti yoon nga tufali ko si tàngal bi su ko defee nga jox ko comme cadeau wala comme dara na ko am mu màcc ko bu ko màccee moom bu soobee yàlla dina am sa cofeel waaw dina am sa cofeel mbëggeelam dana yokk ci yow loolu nag ñu ngi koy digal ñi nga xam ne tey yaakaar naa ne tàmm naa di leen ko wax utiliser ko daal si lu neex yàlla def ko tam si farata bañ ko def ay siifi caaxaan dégg nga bu ko defee incha allahu rabbi dina neexal surtout sëy yi nga xam ne xaw na naqadi ngeen essayé koo def rek waaw même lépp daal lu nit ki di bëgg daal même boo ko mën a def si tàngal tamit def ko tam si li muy naan wala si li muy kii da nga ko si réciter rek wax ko si après def ko si wala nga tëfale ko si rek jox ko moom mu utiliser ko su ko defee incha allahu rabbi di nga am li nga xam ne moom nga si bëgg incha allah dégg ngeen waaw kon nag mbir maa ngi noonu yomb na ni mu ko defee si arab defee naa ko noonu itam si français bu ko defee incha allahu rabbi bu ngeen ko liiree rek di ngeen mën a xam bu soobee yàlla waaw simple na yomb na fa iza nufiqa fi suuri naf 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 fa iza nufiqa fi suuri naf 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 moom ngay jël nga boolee ko dajale ko maanaam récité ko ba mu ñetti yoon 3 fois yi ngis ma def ko si suuf noonu ngeen koy defee rek incha allah dégg ngeen bu soobee yàlla bu ko defee incha allah yàlla defal leen si tawfiq defal leen taysiir defal leen si ndam ñu ngi yem fii di leen jox dig daje si waay jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh Beug